bis sëñ Tuubaa da ko bëggoon a teral mbokk yi sant Buso daal di koy woo mu ànd ak moom guddi yaakaar naa guddi gàmmu la ba ñu àndee ba ci kër googu fii bayti nekk fi nga xam ne yéen feeñu na sëñ Tuubaa nekk fi lu ma fukki fan ak juróom bu ñu àndee ba ñëw boobu néegu ñax la sëriñ bi daal di egg suuf kooku toog ci gannaawam kilifa googu gi sëriñ bi dindi mbaxana bi dindi kaale yëpp toog mu jeg si tuur rek boobu guddi na ñu jekkee mel ni permis daa jekkee rek ba di ko boppam def nii ñu seen kuy ñëw ànd ak leer goo xam ne kenn xamul mu mel bu mu ñëwee toog sëñ Tuubaa jug taxaw di ko joxar bi di ko tagg di ko joxar bi di ko tagg di ko jox bi tagg bañ ne allahu akbar ci jàkka ji mu jóg dem ñoom ñu dem ci jàkka ja kon mooy sëriñ bi noonu lañ daan def ci gàmm xasit alxuraan jaag xasida yaag bernde ya ak fu waay adduna mën a jege ñëw ba taxoon na ñu naan màggal Tuuba gàmmu njaareem ñi bi ne gone gàmmu njaareem te léegi alhamdulilah umbali gi kon nit ñi umbaloon taxoon ñu dem ba xaw ko sàggan waaye léegi macha allah mel ne nit ñi ñu ngi koy dellu ñu ngi koy xamaat waaye gàmmu njaareem fii moom dara melu ne sëriñ bi wax na lenn ci ni ñuy gàmmoo njëriñu gàmm waxit ni ñu koy defee ndax daa wax ne dafa njëkk a wax sax ci yonent bi saa sam bi guddi gi ñëwee lim indi bi yonent bi gën a jamono lim fi fekkoon bi mu noppee daal di nag màggal guddi googu njëriñ lim am daal di waxit ni ñu koy defee ni nan la ñuy gàmmoo daal ni laylatu mawlidi nabi laylatu mawriya bi guddi gi yonent bi saa sam juddoo daal mooy guddi gi fare sikki sàkk ndax baax naam baaxut ndax am nañ njëriñ ndax nangam yaqiin guddi gi moo ko fi ne muy lu wóor loo xam ne wóor na lii ku ci jàpp da nga egg guddi gi moo na ko indi ndax moo yonent bi saa sam wóor da nga waxoon ne du mujj fen jaam yu xeer jaam yu xiram dëkk ci raayanteeg dëkk ci yeneen ak yeneen ak yeneen muy coono boo xam du jur njëriñ ndax coono bu fekkee ne du njëriñ loolu du coono waaye coono bu dul jar dara loolu mooy coono waaye bu dee jur dara rek loolu moom coono bu am njëriñ guddi gi moo ñu faral lépp loo moo xam mooy coono boo xam coono bu amul njëriñ la autorisité asuma laabal waram bàkkaar yëpp ci bàkkaar yi nga xam ne nit ñi doon nañ ko dund ci guddi gi ñëwagut ndax fekk na yonente gëj naa wàcc yonente baa ngi gën a jamono 571 juróomi téeméeralu at ak juróom-ñaar fukk ak benn daanaka juróom-benn téeméer at yu manqué tuuti ci bi yonente yàlla Isaa jàlle diggante boobu yëpp yonente wàccut dina seen Seydina Isaa ji fi mu joon dem na ba daanaka boo tura ci des nit ñi dundatuñ ko te dund yoo xam ne nii ci njaayàlle ci ñàkk a xam seen borom ci rayante bi yonent bi judd rek foofu mu fekk noonu daanañ egg ci alxuraan nga ko net wa izaa bushira ahaduhum bil unsaa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaaraa mina al-qawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu alaa huunin am yadussuhu fi turaab alaa saa'a maa yahkumuun eggoon nañ ci ba su soxna wës ne nga ñëw xool ko mi jigéen rek nga daal commencé kanam bi ñàng bonal kanam jigéen lu ma koy doyee doo ci wax doo ko wax kenn da ngay daal dem rek gas ndànk ba mu xóot nga suul ñëw toog moom la alxuraan di wax ci suratu Sams ba tey wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zambin qutilat bis bu ñu laajee kooku ñu doon suul ban bàkkaar la defoon bañ koy suul ban juddu di jigéen rek loolu bàkkaar xam nga fu loolu rek doy naa misaal ci nit ñi liñ doon dund ci mbonteef ak ñaawteef ci jamono Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu bokk na ci li nga xam ne bi mu demee ba dugg ci lislaam ba nekk xalifa bokk na ci li nga xam saa su ko fàttali xolam naqari kere bi muy suul benn doomam bu jigéen ànd ak moom xëy na jàpp ci loxo bi ñu ko ñëwal
xale bi xamul fu mu jëm ñëw rek muy gas rek léeg-léeg suuf si di ko kii yére mu xale bi di ko faxasal te xamul ni moom la ñu waaj a suul ba mu xool rek mu foog ko ne ko ci yënkam daal di suul ñëw toog xam nga loola lu fi jëlee loola moo tax sëriñ bi ni bi hat najaatu wal falaax mucc ak texe bu diggee mën na ko andil ndax mën na andil kii ne xeet li génn ñu ci lii maa sururi wan na jaax mën na andil mbégte andi ñu faju aajo itam beer da baax tonawu maanaam ak yokkute wasala ak defaru maan di fay ne xëy mi ànd ak mbugal mu jañ mbugal dana ci guddi gi lañ ko jëlee daal di tàmbale nag di nettali yenn yoo xam ne xew na fi ndax bi yonent bi saa sam di gën a jamono ñaari force ñoo fi nekkoon yu mag comme ni mu amee tey rek ñoo ne Amérique naa Russie ñooñu rek a fi nekkoon force yi fi nekkoon ak romain yi ñooñu fi nekkoon maanaam séddoo adduna bi nag comme ni ñu ko defee tey rek ñii farak ñee ñee farak ñee ñii jaamu sawara ñii jaamu xërëm waaye guddi yonent saa sam bi doon ngir mu wan leen ne day jaa al xaq wa saaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa am na dex gun daan jaama ca saawata nga xam ne ku am soxla foo ne ci adduna bi boo fa demee da ngay def boo fa sangoo rek sa lépp jag ñu dafa tur dara rey ay nit dafa sànni dafa def lu bon lu nekk ku jaaxal wala am aaju ñu defe ne yow boo fa demee yow boo fa sangoo rek sa mbir mu jag sawara soo xam nañu defe ne bis bu xëy tàkk-tàkkal yi xaw a am saxaar wala mu ñàkk a tàkk di bu baax rek ñu defe ne tey la adduna du tukki yooyu ñaar yooyu yëpp ci guddi googu la sawara sa fay ci la dex ga itam miis moom la sëñ bi junjëf ci bayit yooyu xawat xawaari xabadat xani rowaati sa batat kamisi naar ut fiat maay da xami waaye ni saa watalati xat azumat wa jalati lil fut si xable milati usurat kal adami dégg nga kon yooyu sawara soosa fayoon ak ndox mooma ngiisoon barke bi du saa salam kon guddi googu ci lañ ko jëlee kon guddi waroon ko yemal ak dara waaye bokk na ci itam wa kan bi yonent bi saa salam ñëwagut jinne yi murtadi ak doole ji leen yàlla may daanañu yéeg ba ca asamaani juróom-ñaar di diglu bu benn dekkari génne benn xibaar malaaka yi da ko wence buñ ca foree dara rek jox ko seen boo xamee ne ci kaw suuf suba de yàlla ji dana taw suba de nangam dana xew suba de nangam fekk dañ ca am lu ñu for waaye bu ñu foree benn nag yokk ci juróom-ñeent fukki juróom-ñeent muy téeméer maanaam téeméeri fen lañ boole benn baax bu ko defee benn boobu ñu wax muy dëgg ñu tax rax ci juróom-ñeent fu nag loolu yonent bee ko andi ci hadiis waaye bi yonent bi guddi gi mi juddoo asamaan sépp dañ ko armé malaka yi taxaw fi yor seen i wakkan xidaadu soo bi lu mel ni jumi sawara benn seytaane jinni bu am loo bari doon koy jinni mag yooyu daan dem di kenn mënatu la digg bu digg ko naaw rek bu tey da am na lu xew ji asamaan si kenn du ko jege tey da am na lu xew asamaan si kenn jegewu tey fu waaye naaw jëm rek ñu dàq la tar dañ li ahli réew bi ngir dàq ñooñu nga xam ne borom mi sikk la ñoon an sami axbaari na bi ndax bañ ñu dégg dara seen leen ci li war a xew ci mbirum yonent bi saa sam ndax bu ñëwee dañ koy fen waxee ko noo xam nanga ñu ne nii naanaat waaye kenn foru ci dara war a jaxu bi na demen ñoom ñëpp delluwaat seen i place ni noot xam ne tey ji moom am na lu xew ànd ak réccu gu mat sëkk moo tax mu ne tori def fiha bi nujum ani samawati radim wa fara xaasiran julin bis bi saawakami guddi googu ci lañ dàqee ci ay bidéo yoo xam ne dañ ko def mu mel ne safara di dàq ñooña ba duñ jege asamaan ñoom seytaane jinne seytaane yooyu ñu daw ànd ak seen kuréel ña ak ñi ñu àndaloon ànd ak njàqare lool ndax tey ji moom lii xew moom xëy na xamagu ko waaye dana doy waar ndax loo rek la sëriñ bi ne déedéet guddi googu am màkk gépp daa mel ni te boobu courant amul waaye dafa mel ni màkk dafa am tey courant lor gi jële ci asamaan ba ci fi maasa leer boo tollee xaysar digganteem ak màkk ñi di ko dox diggante bu sori da ngay seen màkk seen kër yi ak seen dëkkuwaay boo tollee fii di seen fee ndax leer ñu tey jii de lu xew tey de asamaan si moom dafa leer nañ naka yonent bee wàcc sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon sëriñ bi ne sata ayna wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man hada fuadahu ilayka leer jolli koo xam ne nii leer gu mag la koo xam ne nii ku nekk xaysar
te palay Xaysar da ngay seen umul xuraa moom lañ daan tudde Makkatal Mukarram fi nga xam ne fi la yonent bi saa sama war a wàcc moom guddi gu tedd googu di dëkk bu ñu wormaal bi kon loolu xew na ndax loolu rek la sëñ bi ne déedéet Kisra buur bu beew la woon tabax ay njëndem ba ca kaw asamaan day jaamale ni façon jaamin woo xam ne bala ngaa egg ci moom képp yàlla la defoon boppam juróom-ñaar fukki bunt da nga ko romb doog a dem ci moom te ba yeggee ci moom kenn mu ko woon gannaaw boo ñëwoon di wax it boo waxee ba noppi da ngay dellu gannaaw ba kéetu nga doog waaye doo ko woon gannaaw kenn du ko woon gannaaw boo ñëwee da ngay sëgg tagg koo tagg jaay koo jaay ba mu neex la doo ko wax sa soxla waaye guddi googu yonent bi juddoo taa xam yoo dafa mab ba tax sëñ bi ni iwaanu kisran sadaa fiha wa xablu rufia samkun lahu fartafa téegam yooyo balaa koo yeeg yooyu xadd yu bakk yooyu dafa kawoon ba ca wetu asamaan waaye guddi googu xatta sarirun kasara li ajli hawlin i'tara min noori afdal wara rabbi alayhi salam laal ba mu tëddoon sax daa jekk mel ni dañoo dagganoo ñeent tànk yi mën a rëpp affaire bi xet blanche dagg di wat taax yi di daanu kon loolu mooy jaal xaq wasaaxal baatil dëgg ñëw na caaxaan dem na loola fu mu jógee loola li xali yatara titaanga jum am moo andi loola titaanga joo xam ne minori afdal wara daa bàyyi ko ci leer yi ngeen ji mbindéef Sëñ Tuubaa nag fu mu tudd yonent bi rek julli ci moom rabbi alayhi salam yàlla dolli xéwal te dolli mucc ci moom gannaaw xéewal goo xam ne nag dolli mucc ci moom gannaaw xéewal yoo xam ne baada salaatin la tazul xéewal yu deñ mukk boo ko defee ba noppi dolli ko itam ak mucc billa ali wa sahbi dool defal ko saabaam yi ak ñu àndoon ak moom ñëpp ak waa këram dali nag ñaan go am solo goo xam yàlla def na ko wa bii jadi di sabil damaa bëgg yoon waaw yoon bi doon dund nag ak saabaam ya ma yeesaati ci man loolu mooy li am moo tax ma sànq ma ne la manqué woon moom la indi dafa am na yoon bi doon dund ak saaba yi daanaka booba la raaf kenn xamatu ko yoon yi ñuy dund tey loolu la indiwaat man bu bee jëndi sa bi damaa bëgg yoon woowa ma yeesaati ci man Sëñ Tuubaa te nag li gën a jafe moom la def kenn mosoo fee dajale ñaar nit te fetal takkut ba jaa si jógut sëñ bi nag lu mu bind bi laa aydan bu kenn noonu ak morom ja wala aw alami bu kenn am lu ko metti naa bëgg daal naa doon yontu bi saa na baat naa indi lim doon dund ak saaba mi te jàmm la xew yoonu jàmm la indi kenn mu see dajale mbooloo mu dajale nit jaa si takkut jaa si jógut ba wala fetal takkut musta xara rek noot ñi gis nga jàppaleen ñi gis ñu si kon loolu tawfeex la ju ko yàlla defal moom dafa jóg gis ne yoon yi gars yi jaar yëpp yoonu géntu yoon yëpp te taxut réussite bi ñu war a dëgg-dëgg ñu am ko mu ne nag borom daal li mu bëgg mooy jàmm daal laa woote bilaa ngay dan bu kenn noonu kenn aw ëlëm bu kenn am la ko métti waaye lii nit ñi mu di dund xam nga ne àjjana biti la ah bu dee lii ñuy dund àjjana li biti rek te ba léegi a raw maa ngi nuyuwaat ñëpp sëñ Abdou Khadim maa ngi lay ziar rek gannaaw bu ma la nuyoo sëñ ma tamit maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu sëñ Mor nuyu sëñ Dame sëñ borom site bu tedd bi sëñ maam Cheikh ak ñu maam Guèye ak ñu ma àndal ñëpp rek nga tuddee ko ku baax ko sel boo xam dara mu sa des gannaaw yaakaar naa du des gannaaw ci kanam rek lay jëm moom daan wax naan Samba du mën nga buñu nee Samba du mën kanam mën gannaaw mu ne mii Samba di bokk ci moom mii Samba bokk ci ñoom ñooy ñu wax naan mën kanam mën gannaaw moom gannaaw moom ni mën na kanam mën na gannaaw kon nag ci barkeem yàlla na yàlla dundal seen bi ba mu liggéey lu bari bari ci yoonu islam liggéey ko ci yoonu murid asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaw jërëjëf Cheikh Makhtar Tafsir Diop sëñ maam Cheikh Gueye ànd na kilifa gi Cheikh Abdoul Khadir indi fii maam Fallou TV ngir rek benn bind ci gàmmo boo xam ni da ko koy yaatale fekkoon na ci sëñ Makhtar waxtu wu nekk fii ci kër maamam Cheikh Mouhamadul Amin li tax ñu dénk ko liggéeyu jumaa ji kilifa yi battale ko toogaay bi mi ngi fi toogal xalifa bi Cheikh Mouhamadul Makhtar moom it daa ne ca këram daa yor kërug boppam waaye sëñ Makhtar mii ko fi ñëw rek njabootu Cheikh Mouhamadul Amin boo ko fekkee fekk nga fi ñëpp sëñ Makhtar sëñ Habibou sëñ Basirou ma ne ca bitti
ñu ngi ko fekk fii moo ak njabootam Cheikh Mahamadul Bachir ak i ganam yu tedd yi ak ni ma ko waxee woon sëñ Abdou Khadir ak njabootam gi mu àndal kon sëñ maam Cheikh defe naa li nga doon laaj ci gàmmu li ci sëñ Maxtaar indi ma ne su koo matale ndax ku tedd ki moom ay mbiram du jeex waaye defe naa ne moom ku ñëw ci keppaaruk Serigne Touba mu leeral la bu baax li ci Serigne Touba bind leeral la ni mu doon gàmmoo ci dëkk bii leeral la ni mu doon berndee da nga am ab yóbbal boo xam ni jullit yëpp rawatina taalibey murid yi rawatina ndaw ñi bëgg lu baax dinañ ci mën a jàpp kon ku yër sa site bi daal te topp mbirum gàmm ci waxtaanu Cheikh Mouhamadoul Makhtar di nga am loo téye leeral na bu baax noonu nga doon waxe mbirum sikkar mooy mbirum dog boo jël rek di ko tudd sëñ bi daa digle ni tudd yàlla ci anam gum mën a doon sikru la salaatu ala nabi istixfaar yooyu yëpp ci dogub sikkar ci guddi gàmm gi mën na ca bokk jës bu mawaaxi bu mu xaddimaat bi sëriñ bi tàmm woon di ko defal boppam ci kuréel yi ak barsan jiw kon yaakaar naa ne loolu ku ci téye am nga gàmm gu wér rawatina foo ko mën a defee nag ci àdduna rawatina Sénégal rawatina diggante Touba ak Njaareem rawatina ci keppaaru Sëriñ Touba tey ñëw na fii ci kër keppaaru Cheikh Mouhamadoul Makhtar Tafsir di ilimaani masjidi Diourbel ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana darse bi mu fi jëlee nag ànd koog kilifaam gi Cheikh Abdoul Khadir ku ci jàpp incha allah di nga gàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah